bismillah may jóg di way Sëriñ Abbas mi yàlla fay may ko lu leer léppam ni ray na yàlla buur dolli ko may. macha allah alhamdulilah asalaamaaleykum wa rahmatullah téléspectateur Cheriba TV maa ngi leen di leen siyaar tey nag ngeen ñëwaat seen émission ndaw lu yeewu may am contentement saa su nekk di leen ko présenté tey nag ñu ñëw ci émission ndaw lu yeewu ci thème bu am solo mu nekk l'islam et la jeunesse te tey jii nag dañoo toll foo xam dañu def benn taxaw seetlu donte naan ndaw moom mooy taaral réewam donte ndaw tamit mooy nekk mag boo xam ne mooy téye réewam ëllëg ci loolu nag ci laa dalal sama plateau bi macha allah sama ñaari ustaas yi tey nag sama plateau dafa ala daw me ndax dama dajale ñaari Mouhamed voilà te man soxna Aminata maa koy présenté kon macha allah voilà ci loolu ci laa dalalee oustaz Mahmoud Sankara ngeen gën ko miin ci kër gi ci Al Khayriya TV muy présenté émission al zikral fil Quran may sama càmmoñ tamit ma daal ci dalal oustaz Mouhamed Cham moom mu nekk franco arabe al Musayyar bu Cheikh Abdoulaye Niass nekk fële ci Grand Yoff voilà am nekk fële ci Grand Yoff kon man ma bàyyi sama invité ñu daal di nuyoo imaam nuyu naa la. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu soxna Amina ñu ngi lay nuyu di la delloo ziara di la ndokkeel ci émission bu màgg bi émission bu am solo waaye ginnaaw loolu ñu ngi nuyu waa Sabiba di leen ziara di nuyu itam waa Al Khayriya di ziara waa kër gi yëpp lim juum waaye nag ñu ngi leen ndokkeel tam di la wax macha allah ñu ngi seetaan émission bi tout le temps waaye am na solo lool ñu ngi lay ziara di nuyu invité bi tamit sa invité bi Mouhamed Dia ñu ngi koy ziar oustaz di la ndokkee di la wax ahlan wa sahlan wa marhaban bikum barakallah macha allah imam Mahmoud imam Mouhamed Cham maa ngi lay nuyu di ziar. a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsaan ila yawmi diin soxna Amina ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziara di ziara suñu njaatige suñu oustaz Mahmoud Sankara di leen ndokkee ci jotaay bu am solo bii ñu fas yéene taxawal. tuddee ko maanaam. ndaw lu yeewu tànn ci leen ay nit ñoo xam ne. ay nit yi ci diine lañ leen yaakaare. seen xam-xam yi lépp ci diine lañ yaakaare pour wax ko. ginnaaw dañu jaglee loolu diine moom duñ ci am lenn lu mu kontaan. te ñaanal ci borom subhanahu wa taala mu defal leen ci tawfiq. ñu ko nar a waxtaanee ñëpp. borom bi defal leen leer ba lépp luñ nar a wax rek mu leer seen dënn. nga xam ne dafay am leer boo xam ne bàyyi ko ñoom a tàbbi ci dënn ñi ko seetaan di leen nuyu bu baax di ziar mboolem waa kër gi yëpp waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu ci noonu ci lay dugg see ci kër gi di nuyu sëñ Abdou Fatah Sall di borom kër gi di ko ñaanal yàlla gudd fan ak wér lépp loo xam ne ba tam la ci télé bi yàlla nag suñu borom may mottali ko ci zahir ak ci baatin ñuy nuyu suñu tonton le directeur des programmes muy tonton Ndiouka Meng saa yu ma ko nuyu rek sama xel day daal dem ci offre yi nga xam ne ñoo nekk fii ci bopp ak ñi nekk Diamniadio ak ñi nekk Pout yëpp mooy jël nuyoo bi teg ko ci loxoom di ko wax nañu nuyu la suñu rakk yooyu suñu doom yooyu ak suñu jarbaat yooyu nga xam ne ñoo nekk foofu ñu ngi leen di ñaanal yàlla suñu borom wax ubbi seen xoli ubbi seen xel yi ba Alxuraan bu ñu ki def rek mu nekk lu kiy sax dàq si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kii noonu ma daal dellusiwaat fii ci régie bi di nuyu sama papa Modou Fall di nuyu tonton wax mi nekk ci son bi di nuyu sama papa Lamine moom mi nekk ci kàcce gi comme ni ko imaam Xadim di waxee may wax ni nag téléspectateurs yi yéen seen émission ndaw lu yeewu soxna Aminata Ba di leen ko présenté ñu indi leen émission comme ni ko waxee sama njëlbéenu wax mu nekk l'islam et la jeunesse pourquoi ñu ne l'islam et la jeunesse parce que tey dañoo def benn taxaw seetlu société bi nga xam ni l'islam dafa am doole trop tamit jeunesse tamit dafa am doole ci réew ñu ne tey ndax jotul ñu def benn taxaw seetlu ndax jeunesse bi tey ni l'islam bi doxee ñoom ñu ngi ciy doxal seen wàll wala ñu ngi pratiquer li nga xam ne moom la suñu l'islam sant ci loolu nag ki laa dalal sama ñaari ustaas yi ñëw léegi ustaas Mahmoud sama question bi ñëw ci yow mooy pour dañ ne l'islam et la jeunesse pourquoi suñu ne l'islam ne ndaw. waaw alhamdulilah jërëjëf soxna Amina rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli jërëjëf macha allah question am na solo lool te kenn ku ne ñun war na ci bàyyi xel ndax ndaw ñi ñooy fondation l'islam ndax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu mu fi jógee dafa doon ay dénkaane bokk na ci dénkaane mooy ndaw ñu nañ jàng réew ci ndaw jàngul réew mi du avancé ci côté jàng bu nekk waxtuma l'islam
ndaw moo war a jànge lislaam ndax lépp lu ñu def fu mu toll nii si jamono ji doole moo koy def ak xam-xam te mag ñi fu ñu toll nii mage nañ xel yi lu ñu doon xalaatuñ ko ñu ngi jëm mag kon ndaw ñu ñoo war a remplacer mag yi ci lislaam jàkk yi léegi sax ndaw ñu ñoo ko war a jiite ndax bu ñu fàtte ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci kanamam ak ginnaawam yépp ndaw moo yoroon lislaam ndax soo nekk ku njëkk a dugg ci islaam ci ndaw ñi seen Ali la te Ali gis nga lu mu jàmbaare woon ci islaam ba nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam garanti na ko ajjana te ndaw la woon booba kon su ko defee ndaw ñi nañu bañ a yàkkamti te jàng d'abord na jàng ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne jàngkat ak ku dul jàng bokkuñ ñu ne ko lu tax mu ne jàngalekat ak jàngkat moo ëpp daraja ku dul jàng utlubul ilmi walaw bi siin ut leen xam-xam fii ba la siin la waaw loolu lu ñu fay jàngee mooy ba noo xamee mu nañ ci ay utee ñii ñu ne siin da ko xam-xam la ñu ne diggante Medina ak siin dafa sori mais ala kulli haal lu si ëpp solo mooy diine ak ndaw ñi d'abord ndaw ñi ñaa war a jàng pour mën a xam diine te suñu xamee diine d'abord ci la ñu mën a def seen diine ndax fu mu toll nii jamono ji toll nañ foo xam ne léegi nit dee génn àdduna ñu war kan moo ko mën a sax kan moo ko war a sang nit day am problème kan moo war a tudd sama doom ak yu mel noonu ñuy wër imaam yi ko war a def wala mag yi ko war a def déedéet war nañ toll foo xam ne ci réew mi ñu nekk ndaw yi ñëpp war nañ mën a xam sariya ndax jàngale bi yomb na fu mu toll nii téere boo bëgg a am di nga ko am téere boo bëgg a xam di nga ko xam kon su ko defee nañu góorgóorlu ci jàng ndaw ñi mais nag loolu yëpp day dellu ci waajur yi dañu war a jàng ndaw bi ndax kullul mawluda yuladu ala al fitra ndax sax nee na képp ku juddu day set wicc fitr lay doon maanaam doo am benn bàkkaar jullit xaqan lay doon wax naa ko sànq sama émission bi day rek jullit xaqan waaye nag kan moo ko orienté ay waajuram léegi waajur su jàngalul ndaw bi diine su xamul ndawam diine ndaw moom ëllëg day sume pour ñoom jamono diine yaakaar nañu sume mooy koo xam ne amul liggéey wala koo xamante ne mi ngi taxaw di taxawal déedéet soo muy dégg mooy ko xamul diine soo muy dégg mooy jullit bu xamul diineem waaw léegi nag soo jàngalu soo doom diine da ngay génn àdduna doo xam kat moo la ñaanal doo mun am ku la ñaanal boobaa nag sa njaboot di nekk ci àdduna nekk boo xam ne xabaan mansuur lay doon nekk boo amul njëriñ moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne mu ne jullit du gàtt fan jullit du gàtt fan doon def fukki at la am ñu nekk lu tax mu ne su amee fukki at di jaamu yàlla fukki at yàlla gërëm na ko ci fukki at yi mu am moo gën jullit bu am téeméeri at jaamul yàlla moo tax yeneen yonent yi dañ doon gudd fan ak seen xeet mais xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku gën a gudd fan su amee téeméeri at ci la yam ndax lan moom yàlla moo ko jox wërsëg boobu nga xam ne nit soo jëlee sa doom teg ko ci yoon jàngal ko alxuraan xamal ko diine moom dina mën a defar àddunam dina mën a defar aaxira insha allahu taala macha allah sa doom soo ko jàngalee teg ko ci siraatal mustaqim nga jàngal ko diine di nga ko mën a dimbali ci àdduna dimbali ko ci àllaaxira ki noonu ci lay nuyee sama cheikh mu rabbi cheikh Mouhamed Lamine Gueye di ko ñaan yàlla gudd fan ak wér dégg nga Imam Mouhamed oustaz lii nga xam ne Mahmoud wax na ko léegi mu ñëw ci ndaw bi nga xam ne daf su jàngu rek kooku mooy chômage nga xam ne xamul diine mooy chômage kon ndaw bi balaa ñuy wax ne la jaamu yàlla daf ko war a jàng pare pourquoi à chaque fois suñu nee ndaw rek suñu nee l'islam rek ne jeunesse bi ñu visé ci jeunesse bi. waaw macha allah soxna Amina. soxna Mahmoud Sankharé. sa waxtaan bi am na solo trop mais da nga posé ñaari question yoo xam ne mooy ndaw. ak l'islam maanaam bu ci nekk dafa mënul ñàkk ci àdduna. parce que l'islam dara tax koo jóg. maanaam lu nit ñi. l'islam bu dul nit ñi du am. léegi nit kooku borom bi nga xam ne dafa bind doomu aadama yi. bind ak leneen loo xam ne doomu aadama wàcc na ci kaw suuf. dafa jël doomu aadama jox ko responsabilité boo xam ne. danaka yaa ngi wóotu ci kaw suuf si. kon lépp lu doomu aadama rek. doomu aadama bi tax a yëngu. léegi comme nag yàlla dafa bind bindeef yépp ci kaw suuf. wàcc doomu aadama. doomu aadama boobu war a wuutu yàlla ci bindeefu mbir yi. kon dafa am organisation bi muy laaj. li muy laaj ni mooy dafa am nit ki loo xam ne ñaar yoo xam ne mënu koo manqué. mooy lu mu gëm ak programme bu muy doxee. doomu aadama bu nekk faw mu gëm dara moom boo ko ci defee mu gëm ko boo ko ci defut leneen def ko ci mais partie bi nga xam ne doomu aadama am mooy wàllu gëm-gëm du vide. nit ki it ni muy doxalee du vide moom benn mu am doxalin boobu bu jaar ci programme. wala doxal boo xam ne dafay sànq. li muy gëm nag yàlla wàcce daane li ngeen di gëm nag la ca gën mooy diine
diine ji ngeen gëm nag nar a doxal moom ci kaw suuf programme bi ci gën mooy programme l'islam yàlla beral yi nga xam ne mooy jullit ñi ummatu Muhammad loo xam ne ñi leen jiitu woon amuñu ko parce que diine yu ci bari gëm-gëm lañu amoon mais amuñu doxal yi l'islam ñëw nag nga complet lépp acte charia bi ni ñuy sëyee ni ñuy jaayee ni ñuy tukkee ni ñuy lekkee ni ñuy naayee ni ñuy dëkkandoo ni ñuy acte suñu biir lépp l'islam wàcce ko mu ñëw nekkoon diine ak islam yi kon li ñuy gëm am nañ ci gëm mooy diine bi nga xam ne moo wàcc ko ci yàlla parce que buñ gëmtoon boobu yi donte ay sawar lañu gëm ak ay bant faaw gëm dara kon yàlla dindi ñu ci réer boobu wàcce ñu diine tegal ñu programme boo xam ne mooy al islam wàcce ñu jàngalekat bi dàq jàngale ci àdduna mu yoon ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon dèjà loolu mooy diine islam léegi doomu aadama boobu dafa am ay jaaruwaay yu muy jaar borom daf ñoo jàngal ci benn aaya bu ne huwa allazii xalaqakum min daafin dañoo bind ci étape bi njëkk mooy daaf ñu jóge ci summa jaala min ba'di daafin quwwa buñ jóge ci quwwa boobu min ba'di quwwatin huwa allazii xalaqakum min daafin summa jaala min ba'di daafin quwwatan summa jaala min ba'di quwwatin daafan wa shayban na doomu aadama bi leen bindee ci ñetti étape la ñuy jaar étape bu njëkk bi ak néew doole la étape bu mujj bi ak néew doole la étape bi digg bi mooy kàttan foofu la ak ndaw li ñëwee parce que nit ki dañuy wax ne alxuraan dafay wax ne nit ki ginnaaw bi mu jógee ci waajur fi ñu ko ëmbee ba fi ñu koy imbee salaasuuna shahran loolu boo calculé fi ñu koy ëmbee juróom-ñeenti weer yi ak ñaari at yi wala lu ko jege yi muy nàmp boo ko xoolee mooy salaasuuna shahran mu ne nag du ko bàyyi hatta idaa balaxa ashuddahu wa balaxa 40 sana bu demee ba dëgër ba dem 40 ans nit léegi fi muy dañuy wax ne fi muy juddoo bu fi amee 18 ans di mesure foofu xale la mooy dox bu njëkk fi mesure nag ba am 40 ans foofu mooy xuwwati bu ko passé day wàccaat dañuy ñëwaat ci gën a dox kon ñetti responsabilité yi benn rek moo ko fay jariñ mooy diggante bu mu nekkee ci xuwwa bi te kooku faaw muy koo xam ne bi mu nekkee ndaw tout temps di raam di jóg ba ni male boppam am ñu ko accompagner comme ni ko sax waxee ci xam-xam ci yar ci xamal ko kan mooy boppam mooy waral heure bu demee ba am kattan rek kattan boobu man koo jariñ maa jëriñ réewam mën a jariñ nga ay mbokkam kattan boobu boo ko jariñee nag mooy waral bu demee ba beneen doif bi ñëwaat mu am fu mu toog kon bu ñëwee ndaw rek bu ñëwee nit dañuy wax ne bu ñëwee nit rek c'est que l'islam parce que nit sans l'islam parce que amul dem su bàyyi nga avant l'islam bi ñëw nit ñi jikko yi bàyyi nga yorante woon pour man sa morom rey ko ëpp doole morom lu yor nga jël ko naan sàngara génn nga ëpp doole jël ko loolu moo fi amoon kon nit moom bu ñu tënkuwul ci l'islam rek jaar ci programme baax kon moo tax bu ñëwee nit na l'islam nit ci ànd ak l'islam nag këñ ci gën a soxla mooy comme ni nga wax mooy ndaw loolu kon loolee waral fu ñu waxee man l'islam nga ak ndaw li moo liyee ñaari àndandoo yi te mu ñoo taxali ko fu ñu waxee l'islam rek daal di wax ak ndaw lii moo leen liyee ndaxte ndaw moom lañu gën a soxla te suñu borom dafay faral di wax ne dénk ma sa ndaw ma teel la sa mag soo ko dénku sa ndaw moom sa mag yow yaa ko sànk ci loolu nag ñu daal di ñëw ci pratique bi nga xam ne xale yi war nañ ko pratiquer ci l'islam ndax ñëw nga tey ci jàng bi tey jàng baax na mais li nga jàng tamit nga pratiquer ko ndax tey xale yi ñoom ñu ngi pratiquer diine l'islam comme tey li ñuy wuyoo ni man jullit laa est-ce que ñu ngi def jëfin l'islam est-ce que ñu ngi pratiquer li nga xam ne suñu borom moom la wax ndax suñu borom bu neen islam xalaa xam si mu ne tabax naa islam ci juróom tey balaa ñuy àgg ci ñeent wala ci ñett am na boo xam ne moo war a gën a mën a nekk te mu gën a war a mën a yomb tey loolu mel dafa mel nekk benn fardeau mel dafa mel nekk benn poids ci ndaw ñi muy leen julli donte bi nga jàngee pare war nga mën a julli di sàmmonteeg sa borom ak waxtu juróom yi ndax day xale ñu ngi ci loolu ndax lu tax tey bu nekk benn poids ci ñoom. waaw jërëjëf soxna Amina xam nga da ngay gis ñu ne yenn saa yi gars yi ñu tànn xeer sax ne ñu gën a jàng ñoo gën a dëng ay dégg ñu koy wax mais lan mooy jàng d'abord jàng da nga koy dégg jàng da ngay dégg lu nga jàng xam nga tey nga jàng alquran jàng lu ne te déggoo ko mi ngi mel ni mbaam bu ñu saf ay téere mu yóbbu soo ko déggee nag ci ngay doog a mën a pratiquer li nga xam ne moom nga war a def tey soo jàngee suñu borom subhanahu wa taala dafa ne aqimi salaa waaw saa su ne aqimi salaa lam si teg atu zakat mais ma damay faral di wax ne julli soo ko bàyyee soo ko màbbee nga lépp soo doon joxe azaka chaque at
di aj Màkka chaque at yaa ngi dégg du koor chaque weeru koor te doo julli comme zéro màbb nga def yëpp contraire julli te même chose soo doon julli chaque jour te nga am loo war a génne azaka génnewoo azaka daa màbb nga lislaam juróom ku lu nga xee juróom yi day ñëw iqaami salaa itaa zaka wa sawm ramadan wa xajjul bayt mais xajjul bayt boobu sax li man istataa ilay sabil soo ko mënee te benn yoon ma ci farata mais ñuy dem chaque année te respecté wuñu julli julli soxna Amina mooy ponk bu gën a dëgër ci ponk yi wallaahi mooy tàggat doomu aadama ñun ñu ngi fàttaliku suñu waajur bu góor yàlla na ko yàlla jéggal dañu doon jiite ñun suba tisbaar takkusaan timis gee moom mañ doon jiite ñuy julli ndax lan dañ doon jàngal ne sa doom di nga koy tarbiya ci lislaam ci julli ba tey génn àdduna ñemuñ toog benn waxtu jul wuñ mais nga génn sa kër dem julli ci jàkk ji bàyyi sa njaboot ci kër gi xam nga conséquences yu jur après soo ñëwee nag yu commencé yu kër gi naan xale yi bàyyi julli nañ nangam déedéet yóbbaale leen wala nga jiite sa njaboot àndal ak ñoom àndal ak ñoom nekk sa imaamu kër waaw ndeysaan sa papa bu muy doon mayee benn doom bu jigéen kon rek jëkkër ji mu war a expliqué mi ngi ba Louga ñu leen nuyuwaale di leen ziyaara ñoom ñëpp waa Louga macha allah ñu ngi nuyuwaale pa waaw mi ngi ma ndeysaan mi ngi ma doon wax ne ma yow de sa papa amul morom ma ne ko ci tax mu ne bu mu may sa mag ji dafa ma ne soxla ma ci yow dara mais góorgóorlul ba soo jullee nga gis ko sa ginnaaw macha allah kon ñu ngi koy yokk pour mu yar doomam yokk yar mais nag xale suñ ko tàggatul ci lislaam suñ ko tàggatul ci julli ëllëg dina nekk koo xam ne du tekki dara ndax saxaaba yi bi dugg ci islaam ay xale yu ndaw lañu woon Saxd bun Abu Waqaas bi mu dugg ci islaam 17 ans la amoon mais xoolal daraja ba ko Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam joxoon xoolal Zayd dem ba turam nekk ci alxuraan moom Zayd te tout tànk la woon bu ngeen di gërëm tout tànk la woon xoolal Useynu Asan bi mu sallallahu alayhi wasallam wax moom ñoom ñooy sang àjjana waa àjjana xale ya mais ñooy xale la ñu woon bu seen tax deen wax loolu saxaaba yi lu ñuy bëri yonti moo leen mag kon ñoom ñëpp ay xale lañu woon amaguñu 40 ans di sonn ci lislaam taxaw fii léegi yow soo fañaagee na man xale laa ana dama ala ma faati wa niya ala yauda illa zanbin fi ma bax ya min umri waaw naa dafa araam nit koo xamante ne nit dafay rëccu ay bàkkaaram gaaw a tuub dellu ci boroom mais dama xaar ba yàlla jubal ma feeñ noo min ama sifa am 18 ans dama xale laa damay bàyyi ba am 40 ans damay dox sama ndaw donte nag 18 ans ba 40 ans yëpp ndaw bu yaa ngi sa kàttan mais tey nga nekk 18 ans nga gën a yor kàttan nga damay bàyyi ba nekk mag mooy doo ko jaamu yàlla damay faral di wax âge boo gis sëñ bi am na ko am âge bu génn àdduna wallaahi 1 an ba ci 100 ans âge boo gis laa wax nit toll na fa génn àdduna nit jot na léegi génn àdduna macha allah âge boo gis nit toll na ci génn àdduna comme nee naa dëgër fit mënul weesu toll ki 18 ans wala ki 19 ans wala dëmal sa borom nga ne damay bàyyi ba am 40 ans wala damay bàyyi am 50 ans wala 60 ans suba ma doogal ak sama sijaada moment boobu fekk kàttan mi ngi ruus li suñu borom di wax dina kàttan mayew ma ko dama koo dénk dama la koo abal te bés day ñëw ma daal di koy rocci kon suñu xaaral bés boobu ñu bëgg a taxawal ci li day nekk loo xam ne lu doy waar la kon tey ndax tey jeunesse bi ñu naan 18 ans à 40 ans ndax tey yéen ñi ngi pratiquer l'islam comme ni ñu ko war a ci wàllum julli ci ndax dama naan julli nekk na loo xam ne mooy tàggat suñu ruux te tey balaa ñuy wax beneen ponk nañu xool jullit ba pare tey ci julli boobu laa bëgg ñu taxaw ki lu ka ndaw yi julli bi mel ni benn poids ci ñoom mel ni yan bu diis ci ñoom pour nga def ko sax problème la wala nga gis koo xam ne day dox li muy dox yépp toog ba benn moment mu ne damay fay waxtu damay boole lépp julleendoo ko lu tax loolu. waaw soxna si macha allah oustaz comme sànq li wax rek. xam nga lislaam sànq lu mu la wax aw doxalin la. boo xam ne dafay tege ci programme. gis nga doomu aadama mënul jékki-jékki rek def loo xam ne tàggatu nga ci. moo tax lislaam di digal nit ki sax maanaam ni nga bëgg say doom mel ëllëg. bu dee góor na xool soxna su mel ne mu tàgg ko. bu dee jigéen na xool góor gu mel ne mu sëy na. macha allah léegi ñoom ñaar bu ñu accompagner sa xale bi. li muy tàmm gis si ñoom di ko nam. ba keroog muy dem ci ki koy jàngale. même boo demee ki ko war a jàngale yow góor gi. xoolal ki nga bëgg sa doom mel noonu ëllëg. nga dénk ko jàngalekat bu mel noonu. gis nga ñoom bu ñu ko seetlee. ñoom sallallahu alayhi wasallam ñu doon jàngale naan. sallu kamaa ra'aytumuni usalli. du njàngale moo xam ne maanaam gis nga yar bi gën a efficace ci nit. mooy nga ne xale bi del xool ni may defee.
mais jàngale bi ñu jàpp mooy nga ñëw tëral benn téere dem moo ko alxuraan. loolu xam-xam boobu ak defar nit bokkuñu. nit ki mën naa xam ba pare defar. nit ki li taxoon a jóg l'islam mooy defar nit ki. mooy yow da ngay jàng ba nga xam ne xam-xam bi ngay jàng da ngay nekk jëmm juy dox di mel noonu. loolu nag boo ñu teetee xale bi di la gis waxtu julli yëpp yaayam bàyyam di julli. ba mu demee ci sëriñ daara bu mel noonu mu gis muy julli. mu dem ci école ba ñu di ko digal loolu. kooku màggee mënta bañ a julli. même bu ko bëggoon maam su mënatu ko ñàkk bañ a dem mais fekkente ne jaaral nañ ko foofu. bu dee ba nekk ma cër yi moo nangu. cër ci bopp bu bëggee julli. day metti ci moom. nga xol bi du am tàggat boobu julli dafay metti ci moom. day nekk temps bu diir ci moom ba xam ne préparé jàppal beneen affaire la ci moom. mais bu fekkee dafa sax mais dama xam ne waxtu julli bu jotee. dafa am benn yenn bu diis bu nekk ci moom boo xam ne fii julliwul loolu teg ko ci moom. parce que loolu dafa ànd ak ndawam muy màggaay leen moom ba toll ni toll mënatu koo bàyyi. doomu aadama lépp programme xam nga doomu aadama fi julli boo gisee yàlla bind bàyyi ma. judd rek balaa ngoon mu dox ànd ak yaay. loolu doomu aadama mu gënoon a yaay bu fekkoon ne programme bu yàkkamti la rek. mais dafay jaare doomu aadama xam ko nit du xëy rek maa def dara dañ koy jaarale ci jàngal ko wax jàngal ko dox noonu la koy jàngale ci wàllum jëfli àdduna noonu la ñuy suuxati diine ci moom par ndànk-ndànk. moo tax maa la nit ki bu amee juróom-ñaari at dee ko digal muy julli. bu amee fukki at moom bu ci bañ sax ba duma ko. parce que moo boo xool ngeen juróom-ñaari at fukki at juróom-ñett. mu sooy na de moo naa bàyyi ba fukki at juróom-ñett moo la commencé julli. mais xam ne 10 ans yooyu boo ci ànd ak moom di yeewoo moom fajar. di jullee moom géej timis takkusaan kooku daa dem ba nga xam ne yaramam moo dul nangoo ci faat waxtu julli. te julli dafa nekk loo xam ne du pratique bi ñuy def nii rek. mais dafa am lu muy jëmbat ci nit ki bis bu tàmbee julli. bu leeru julli tàmbee ci moom. da koy def mu nekk julli dëgg. te lépp loo gis doomu aadama mu négatif rek. xam ne partie julli maanaam ñàkk doon ak julliti. moom moo ko dal am na lu ñu def loo xam ne bokkul listaan santaane. mais nit ki bu nekkee jullit kaani rek. di def dara lu négatif. kon loolu laa li ma ci wax mooy maanaam jàngale ni. mais yar bi da ko war a ëpp doole. yar bi nag mooy fexe ba nit ki yare. mel noo xam ne noonu lañ bëgg xale bi mel ko. jàngale bi di ci am solo trop nit ki nga xam ne mooy yare war na melokaanoo noo xam ne suñu waxee xale bi rek du sori ndax da koy xool ci moom liñ naan nit ki lay jàngale doy na la école. kon tey waajur yi ñoo war a tàggat seen doom yi kon j'espère que message bi jàll na kon waajur yi nañu tàggat seen doom yi ci julli ndax iman bi muy def ci xol yi la. parce que naan xol bu wow bu nekk soo ubbee ba day fekk ni borom tàggatuñ ko ci alxuraan tàggatuñ ko ci julli ndax alxuraan da lay defar te defar googu mu lay defar moo tax lu bari da nga koy moytu tey jii ak fii jamono ji toll nii dama naan na tey ndax jeunes yi conscient nañu ci heure ci jamono ji fi mu toll da naan tey ñu ngi ci mujjantelement jamono lu tax ñu nekk ci mujjantelement jamono mooy misaal yi nga xam ne Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam doon na ko joxe tey ñu ngi koy dund muy da ngay gis borom ñaari tur yi góor bi nuru jigéen di nuru lu góor mu dem ba ñëpp dañuy am benn bët mooy benn boobu la ñuy xoolee bët boobu nekk xaalis tey xaalis nekk na loo xam ne mën naa ne tey jeunesse moom la ñuy jaam ndax tey amul benn jeune boo xam ne mën nga ko loo ko proposé ci xaalis d'accord na pour def ko ba mu fàttee ni moom jullit la am na loo xam ne waru ko def am na lu araam ci moom am na lu dagan ci moom mais jamono dañ naan ñoom lépp a dagan ndax naan tous les moyens sont bons pour réussir tey ci jeunesse boobu jeunesse bi nga xam ne seen conscient demagul ci ñoom ay ndaw lañu donc ëllëg dañu war a nekk ay mag mais ban mag la ñu war a am ban lan la ñu war a mën a apporter seen réew ci tan ci iman bi nga xam ne mu ngi ci ñoom. waaw soxna Amina xam nga suñ demee ci alquran suñu wax dafa naan wa tuhibbuuna maalan hubban jamma waaye nag kallaa izaa dukkati ardu dakkan dakka wa jaa rabbuka wal malaku saffan saffa loolu li ñu ci war a bàyyi xel. dañuy ko taxaw daal man nu mu amee alal baax na. dañuy bëgg alal bëgg bu jéggi doyoo. waaw bëgg bu jéggi doyoo ba daan lu mu ko amee baax na. ba jaral la ngay mooy yàlla. ba jaral la ngay def lu yàlla bëggul. waaye nag ëllëg soo dajeeg izaa dukkati ardu dakkan dakkan lay wax. nee naa leen léegi âge bu nit am a génn àdduna. est-ce que xam nga est-ce que wër nga di nga màgg. man est-ce que war na mën a egg sama kër. te lépp loo mujj def ëllëg yawmal qiyaamati dañ la koy indil comme vidéo nga di ko seetaan. waaw la soo xam ne noo deewee noonu ngay dekkee. waaw kon léegi nañ préparé wu d'abord dëgg mooy lan mooy ñu préparé wu jàpp ne suba mën nañ génn àdduna. suñ defee loolu rek ñun duñu ndaw ñu duñ mooy yàlla man ndaw ñu ba léegi am na ñoo xam ne gëmuñu ne ndax dinañ dee léegi.
mais tey am nga sa morom boo xam ne nee na bokk bi ngeen judd nee na bokk jour bi ngeen judd nee na bokk heure bi ngeen judd nee na bokk jour anniversaire tey mu ngi biir suuf yow loo defal yàlla ba yàlla bala fi moom lu mu def yàlla bàyyi yóbbu ko waa kon lan la doo jaamu sa borom xam nga ndaw bu jël dara dama si almeer di gas di ko suul te mu wóor nag moom fii lay dugg moom bàyyil xeet ne balaa mu fi jógee est-ce que duñ ko jenc xam ne kooku préparé pour dee xalaatul dee te dee di nga koy waajal xaasibu qabla an tuxaasib xisaab leen seen bopp laa ñu leen di xisaab atte leen seen bopp laa ñu leen di atte sa bopp nag mooy nga góorgóorlu ba nga xam ne yow ndaw nga waaye jàppal ne ne li nga génn àdduna an taabudullaha ka annaka taraa wa in lam takun taraa ka annahu yara jaamul yàlla ba mel ne yaa ngi koy gis waaye soo gisul tamit xamal ne moom mun lay gis loolu mooy arkaanu iman arkaanu ixsaan jaamul yàlla ba mel ni ne yaa ngi koy gis waaye jàpp ne soo gisul xamal ne mun lay gis tey nga toog fii def émission doon fo ci émission bi DG su duggoon gis la ngay fo nooy réaliser dina tey wax mais si nga soo gëmee ne moom mu ngi fi mu ngi jàkkaarloo yow dina déglu ngay wax di nga ko teg ci yoon loolu mooy an ta'budallaha ka'annaka taraahu jaamul yàlla ba mel ne yàlla mi ngi jàkkaarloo di la xool mais yow gëmoo ne dëgg-dëgg yàlla mun lay xool moo waral faw yu bëri bi moo waral ñàkk julli gi moo waral ak julli yi def en gros xaar ba fajar jot ba timis jot wala ba gee jot ngay bëgg a dajale suba tisbaar takkusaan timis gee di la koy delloo yàlla du ko nangu. kon ndaw bi tey war na mën a tàggat nafsoom ci jaamu yàlla war na mën a tàggat nafsoom ci def lu baax. waaw wax ba mu mel ni tey jii lay génn àdduna. loolu la war a def. dafa yaakaar ne tey lay génn àdduna xam nga jullit. dëgg jullit. war na mën a gëm ne est-ce que moom dina gont su xëyee mu ne est-ce que naa gont su ma gont est-ce que naa fanaan. jullit noonu lay doxalee programme am. soo defee loolu sa xel rek doo sonn incha allah. macha allah kon jullit bi war na mën a bàyyi xelam saa su nekk ba du def loo xam ne rek suñu borom du ko ñàkk a gërëm te nit ki su nekkee ndaw yaakaar naa am na foo war a mën a teg sa tànk ndax xale yi nga xam ne ñoom ñoo lay suivre ndax tey suñu nee ndaw am na raq yoo xam ne ñoo la féete suuf te say wayjur tamit li ñuy wax rek. garabu dee mooy ñàkk bañ a dund képp koo xam ne juddu nga rek di nga dee tey dañ naan soo nekkee ndaw say waajur daal di génn àdduna yaay nekk relève yaay jël relève bi mais ban ndaw mooy jël relève ay waajuram ak ay waajuram lañ defoon ci ñoom tey nag li may wax dama naan kër yi dañuy yar ñu génn mbedd mi yar ñu dem école bi yar moo tax dafay xaw a doy waar tuuti pour que waajur yi mën a gën a assise ci seen assise ci seen éducation donc surtout ci wàllum l'islam bi tey comme li ma wax am léegi conscient bi nga xam ne jeunes yi war nañ koo dañu war a conscientiser seen bopp ci lan la conscientisation ñu war ko accentuer ci ñoom ay doomu jullit lañu tey toll nañu foo xam ne ay mag lañ donte suñu borom mënoon na leen a jël balaa ñuy àgg ci âge 18 ans jëm sax ba 30 ans wala 40 ans pourquoi ñu am benn coup de foudre mooy lan gëm-gëmu ni man su ma màggee rek laa war a jaamu yàlla dama nekk xale damay dox sama ndaw pourquoi concept boobu. soxna si xam nga sànq da nga wax benn kii mooy. ndaw léegi boo xoolee ñu bari ci ñoom mooy. nu ñuy def ba am xaalis génn ci ak nu ñu ko amee. wallaahi bu ko defee nag ñu ne ci lobby yi. ñu ne ci góor jigéen yi. parce que loolu li ko waral mooy. ndaw sànq li nga wax dafa nekk ci étape boo xam ne. gis nga loo gis ci àdduna bi lu baax la ñu. yow jullit bi nga xam ne da ngaa baax di wuti lu baax. kare gi ne ci safaan bi moom it noonu lay jógee di wër lu baax. ñoom ñëpp nag seen intérêt dafa nekk ci ndaw. parce que dañuy wax ne ndaw. maanaam xale bi nga xam ne ak siigul ci chab kooku mooy xale bi nga xam ne kàttan rek moo fa nekk mais xel mi ñoragul mag bi nga xam ne dépassé na étape boobu kooku xel maa fa nekk mais kàttan bi néewtu fa moom nag la yàlla dogal mu boolee yor kàttan bi yor xel mi moom ndaw moo tax lépp loo xam ne dafa am objectif ci àdduna bi rek day daw dëgmali te àdduna bi ñaari kuréel ñoo fi am xisbu shaytaan ak xisbullah yàlla li mu tënkee mooy ne xisbullah moom nit ki mooy daw wuti ca yàlla dimbali ko mu yàgg ci mais xisbu seytaan mooy topp si ginnaaw di la daw loolooy waral nga gis maanaam boo jógee pour dem ci caaxaan yi góor jigéen ñi lobby yi nga alal dina yomb buntu àdduna dina yomb parce que àdduna dafa nekk mbir moo xam ne dañ koo neexal kaw gi ba mu neex mais la ci biir musiba la loolooy waral nga gis maanaam ndaw yëpp jóg wuti la parce que dafa am loo xam ne yàlla daf koo nattoo moo li wooyee xamaas mooy nga ak njàmbaar yi woote ak njàmbaar kenn du ma ëppale nangam lii maa ngi fi ëpp sa morom am nga maa ëpp fit ñëpp maa ëpp fit ñëpp loolu yàlla da ko moo ñaare
gi ak ndaw ba pare moo ñaale ko li ñuy wax tumoo xam mooy ak bëgg mooy dara du ko raw muy jigéen gi muy góor gi maanaam jàpp ne àdduna moom léppam daa war a sotti léegi ndaw li nga xam ne ñaar yooyu mooy njàmbaar boobu ak bëgg ngóor gi mu gën a ci kanam bi ngi ci moom ak xel ci jot àdduna léegi ñu ngi ci moom ko bu fekkente ne la waroon ne ci moom ñëw ci moom kooku kenn mënu ko tourné moo tax mbir bu ñu gisee lu yàqu rek bu ñu jëm saabu rek nañ jàngal comme li nga wax léegi lan mooy waral cause yi loolu mooy maanaam koo gis rek mu toll ci état boobu milieu yi fëgg ko rek xam ne dafa am lu ñu waroon def ci moom te defuñu ko loolu responsabilité bu yaatu la loolu nag du lay mooy maanaam man ndaw dañ maa waroon a jàngaluñ ma dañ maa waroon a yar yéeruñ ma dañ maa waroon a yéewuñ ma rek kon xaaral duñ ci li bon parce que heure boo yëgee ne ndaw la rek yow dangaa war a xool li nga xam ne njuumte yoo xam ne daf laa weesu woon ci ginnaaw moo xam say parents la woon moo xam sa doxalinu réew la woon yow sa bopp yow ndaw li yaa war a jóg pour defaraat loolu moo dañuy wax ne maanaam ndaw lekk il faut mu am ñett yu koy gunge mooy li ñuy woowee alwaqia ak alxutta ak ruya mooy boo xasee ba mesure nekk léegi sa responsabilité li sa ginnaaw rek da nga ko war a fàtte bu fekkee say wéy responsabilité yi amoon ci yow def nañ ko defuñu ko loolu fàtte ko sa réew li mu waroon a yow def nañ ko defu ko fàtte ko li nga war a tal mooy fi bi njëkk mooy fan laa nekk mooy mawqaa bi fi nga nekk mooy fan la jamono ji toll man fan laa ci toll bàyyi bi mooy fan laa bëgg a jëm ëllëg loolu ginnaaw boo ko xamee rek nga tëral xutta bi mooy ci wan yoon laay jaare te loolu sànq maanaam mooy li nga wax mooy yoon yi nga jaare na bu ci gën a set li l'islam tëral la amul nekk waaye bi nga nekk ginnaaw ba nga xamee ne yow mii tey ji war ngaa nekk jullit war a jariñ ëllëg mooy nga xool nekk waaye bi nga nekk ku fi nekk ci l'islam lan la war a mën a jariñ mais ndaw bi nga xam ne àdduna da koo fëkk moom mu bëgg léppam sotti tey xamal kooku kon loo wax naan yàlla baax na suñu borom dafa bëri yërmande tey da ngay terme boobu suñu ndaw ñi dañoo ëpp luñ koy utiliser tey suñu defee benn jiyee nga ne duñu xool ne def nañu jiyee dañoo war a delluwaat ginnaaw li ñuy wax la nit ki sa journée rek doy na la école surtout doo tëddee ba guddi war nga mën a xool li nga def ci journée bi li ci baax nga xëy amélioré ko li nga xam ne safaan la nga ñaan suñu borom ya doora ci delluwaat mais tey jamono bi ñu toll jamono moo ñu imposé boppam dama naan képp koo xam ne dangaa takk jamono rek bësa nga ci bisi di nga ko fase ba mu fase la waaye nag bul xaar ba mu fase la yow teel koo fase su fekkee danga nekk ndaw mais tey suñu ndaw yi daa mel concept wu comprendre nañ ko mais comprendre nañ benn concept tey bëgg nañu buzz bëgg nañu tekki juddu tey màgg tey tekki tey comme mel ni comme si dañu yàqamti seen avenir voilà xam nga loolu maanaam nit ki li ma la wax boo dee ba mat li nga doon rek li nga war a njëkk def mooy corriger sa bopp te doomu aadama du naagu ci doxalinam maanaam bul jàpp ne man moom bon naa saya rek wala baax naa saya déedéet nit ki moom li ñuy wax ne àdduna moom weeru koor la fekk ci njiitu rek jiwu passé wu ndaw li ak loo bon borom bi day wax ne laa taqnatu min rahmatillah bu kenn naagu ci yërmande yàlla ñëpp xaj ci ñëpp a ci xaj gis nga am na benn saxaabi yi Abu Dar al-Ghaffaari lañ koy wax moom agresseur la woon daf daane ci mbedd mi di kar jigéen ñi nit ñi di nangu seen alal yi te ñu demee ba xam ne li mu nekk jaariwul dem na ba nga xam ne jamono Abu Bakr Sadiq bokk na ci qaadi yi nekk juge di àtte ci lislaam am day fi ñu doon nii mën xadiis yu bari boo xoolee fekk ci turam moom Abu Dar al-Ghaffaari yi moo tax nit ki àdduna dara jeexul donc dangaa dem sax ba nekk mag mais heure boo yëgee ne yow li nga nekk di yor loolu mooy problème bi nag mooy yëg-yëg bi muy am est-ce que di nga yëg ndax dangay nekk ci benn mbir saytaane di lay jay ñëpp di la apprécier ñii nga yaakaar ne yow yaa nekk li nga nekk loolu mooy yoon tey nee naa la kon loolu moo réyal ndaw yëpp da nee naa la moom ndaw bi nga xam ne moo fi gën a mën a def buzz mooy ndaw bi nga xam ne moo fi dàq def ñaawteef te ñi koy dar bari nañu trop macha allah muy ci réseaux sociaux yi soo posté si vidéo wala dara di nga am pas tellement de vues te vues yëpp dañ la koy fayee da nga naan li nga nekk nii ci mooy li nga xam ne mooy lu yoon mais yow ki nga xam ne dafay jàpp ne ci li mu nekk loolu la est-ce que kooku dina toog ba ni bay xalaataat ne man li ma nekk noonu la wala déet parce que li may wax rek ndaw ñaar la seytaane da koy xëccoo leneen di ko xëccoo tey soo demee ba seytaane këf la boole la ci boppam yow da nga yaakaar ne tout est à ta portée lépp rek mën nga ko jot mooy nit moom bu nangoo neex dimbalee mais comme li nga wax mooy ndaw li ne ci yoon kooku fekk kattan gi jeexul rek pour mu nangu da koo jafe li koy dimbali nag mooy sànq li nga wax mooy nit ki heure bu yëgee ne moom war naa mën a baax na xool fi mu nekk parce que nit moom li nga nekk même bu ci sa intérêt nekkee bu baaxee xam nga bu baax xamul mooy nga xool fan nga bëgg a jëm yow li nga nekk nii lépp loo nekk ci àdduna même bu dee lu bon li nga nekk sax xoolal ñi ci nekkoon fan lañ mujj boo xoolee fi li nga nekk nii ba xam baax na wala baaxul nga xool ñi ci nekkoon fan lañ mujj wala yoon lañ jaar
boobaa yow boo peese bu fekkente ne yàlla dimbali na yow ngay borom xel. da nga xam ba xam yaa ngi ci yoon yi wala néew ci yoon yi te soxna si gis nga ndaw yi bari dañoo amut ñu leen delloo. mooy parce que Sénégal surtout réew mu mel ni Sénégal boo xasee ba jàdd rek. dañuy bàyyi nga jàdd. duñ tourné nii. maanaam amul kenn koo xam ne dafay jege ñi nga xam ne. te ji boo nekkoon sax ab oustaz jàngalekat. bëgg a jege ñenn ñi nga xam dañoo jàdd. dañ la koy tiiloo di la ko ragaloo dañ la yóbbaale. te fekk jaxasoo amul rek soppeeku du am ci ñenn. bu fekkoon maanaam ñii yéeféer dañu ne bàyyi ñu dëkk nële. jullit ñu bàyyi ñu dëkk nële. kon lislaam toll fi mu toll. mais lislaam dafay nangoo jaxasoo ak yéeféer yi. nangoo jaxasoo ak yéegoon yi. seen jikko yu rafet yooyu moo dem ba convaincre leen ñoom ñu tourné waat ñëw. kon bu fekkoon ne ñi nga xam ne yàlla dafa ñuy bind de ñuy jàngale ci diini. di jaar yoonu baax bi. nangoo nañoo jaxasoo ndaw yooyu waaye nag bu fekk nag mu ñi ñoom tamam. jaxasoo ndaw yooyu. parce que li may wax mooy dafa am gis nga ndaw dafa am ñaar yoo xam ne mënu ñàkk mooy faw mu am ku mu roy. loolu amul benn nit boo gis ci àdduna muy dox te amul ku mu roy. moom mu yëg ko ak mu ñàkk koo yëg mu wax ko ak mu ñàkk koo wax. mais faaw mu am ku mu roy. te nit ki du roy koo xam ne maanaam nawu ko. faaw mu faa la. naw la léegi loolu nit ki. bu fekkente ne yow yàlla dafa laa dimbale nga ne ci yoonu diine bi. di jàngale. ba pare melokaanu lislaam. comprendre ndaw ñi ak seen tolluwaay. boo jaxasoo moom donte ñaar la dana am ñu la naw fekk si la ci concept boobu. te lislaam du loo xam ne da ngay xeexee ne ñëpp dinañ baax loolu yàlla bindiwu ko nii. parce que daa am parti boo xam ne faaw am ñu fa dëkki moom. mooy bon. am parti boo xam ne baax la faaw am ñu fa dëkki. léegi ku ci nekk ne yaay leen suba boobu noonu donte kenn ngay tourné indi ko jëlee ko ci lu bon indi ko ci lu baax nga def. mais bu fekkee ne nag ku xas bon rek ñu ne bul ànd ak ñoom bul wax ak ñoom bul def ñoom. xam nga comme ni ñu def nii bari na télé yoo xam ne ak média yoo xam ne ñoom ñu ngi jóg. seen yitte yëpp mooy ni ñuy fexe ba caaxaan avance. am na ci yéen ni ngeen jógee nii pour taxaw. fekk mbaax avance. bu ko ñeen defee ñeen def ko donte lu mu yàgg. borom bi ne laa yastawi alxabiisu wa tayyib walaw aajaba kasratul xabiis gis nga lu bon lu baax du yembu. donte mbon gi dafa dem ba muur baax gi ba ñëpp di gis mbon. mais waa mbaax fi ñu dëgg seen tànk bu ko tekki. loolu moom li may conseillé mooy ak nit ki na yëg ne dafa war a tourné waat. te ñi yàlla may ñu tourné yi. xam na ñoom seytaane mënu seen i bët. ñu nangoo dimbali ñi nga xam ne jaaruñ ci yoon te ñu bàyyi concept bi ñu wax naan réew mi ku la njëkk a yeew da lay wax tëddaat yi. nañu yeetandi suñu biir rek. macha allah ndaw lu yeew lañu wax kon ku yeew rek da nga tàpp sa morom mu daal di yeew. voilà comme ni ko oustaz Mouhamed waxee Imam Sankara. li mu wax dafa am solo trop. bu ñu yeewu rek bàyyi ki tëdd ñu tàpp ko daal jóg suñu yeewu rek nañu daal di këppal ki nga xam ne mooy nelaw ñu daal di koy yee. ci loolu nag imam mu daal di wax lu am solo ndax dañuy nit ki il faut que mu nangu ne moom nekkul ci yoon bi. il faut mu yëg ko mais yëg boobu nan lay ñëwee su nekkee ci réew boo xam ne nee naa la soo bëggee am ay fans nekkal nit koo xam ne danga nekk ci yoonu seytaane. ci ngay am fans ci lañ lay gën a bëgg. yow tey imam ma soo toogoon fii tari alxuraan ma dugal la ci TikTok bii fii ba ilaa ëbët. damay ragal doo am 50 j'aime. wallaahi ndeysaan te tey naa taxawoon fii léegi di fekk di tàqar ni di génn samay partie intime man may ëpp ay vie ka yow léegi ci suñ tollee réew mi su tollee foofu yow mi nga xam ne yow yaay ndaw yow da nga yaakaar tout est à ta portée comme ni ma koy waxee yow loolu yow dootoo yëggatoo ni li ngay nekk du dëgg yow da nga yaakaar ci li nga nekk mooy dëgg ndax tey suñ demee ba ni jamono ji dëkk bi ku bëgg a tekki na nga nekk footballeur wala nga nekk musicien wala nga nekk fecckat soo ko defee di nga daal di tekki ndaw yépp daal di fëkk ci noonu kon ndax ndaw ñooñu xam nañu li xaraam ak li dagan ci seen diine. xam nga baatu royukaay wax nga ko léegi Cheikh Mouhamed. baatu royukaay nit ñi ñu roy ku jar roy. wala yarda li nafsihi ma yadri an yufsidun borom la xadri moo ko wax. nee na bul gërëmal ki nga xamante ne lu mu gën mooy yàqule la. nee na ki toog di seetaan waykat bi. wala mu seetaan caaxaankat bi. mu kontaan ci lool. ba am si mbégte boo xam ne da nga naan si c'est possible. ba di ko imiter li mënul nekk. ba pare bëgg ko ba day ku bëgg ca fookat ba nga naan kii du tax mu bëgg kii. la moo ko war a bëggal li kii. seytaan la. inna seytaan lakum adu. yàlla mën a seytaan mooy seen noonu. damay def conférence ci daara ja. gratuite. kaay leen am tiyaabu. ñu ne ñoo bañ. mbalaxmaan bi woote fële Serrano. kaay leen ma jox leen bàkkaar. ñëpp ñëw. ndax olof Ndiaye dafay faral di wax indaale fay. olof Ndiaye dafay faral di wax ni su for su yombee sëgg mooy jafe. ci jamono ji leen toll te ndaw ñi ñoo fa fees del.
dañ lay romb bi nekk yow ak sa conférence ak sa waxtaan diine ñu ne boobu daa soof ñu dem ci mbalaxmaan ba wala fokkat ba ñu dugal fa seen alal toog di déglu di am bàkkaar fay bàkkaar mooy nga fay sa bàkkaar jënd bàkkaar xam nga kon ñoom yëgaguñu xam nga ko ñoo xamuñu guñ fii taxaw ba pare yu ñu sax sam ne ne képp ko bëgg yéen bokk dëkk waaye àjjana mais kon nañ bëgg yonent bi bëgg mag ñu baax ñi bëgg alquran mais bëgguñu alquran bëgguñu mag ñu baax ñi ñoom bëgg nañ fokkat bëgg nañ caaxaankat te ñu ëpp buzz may faral di gis loo xamante ne fan yi wala yàgg na bokk di xew war nañ ci bàyyi xel laa yuhibbullahu jahra bi suu nit ñi léegi dañuy biral caaxaan nëbbatuñ ko foo moom léegi mooy gën a siiw nit ñi gën ko déglu ngeen am fii comme ni ko waxee léegi mais su fi nekkoon di jaamu yàlla ñu ne kii léegi mu dee dama sama benn doomu bàjjan ndeysaan génn naa dañu ne yaa yërëm dafa ma doon tooñ sama doomu bàjjan la dama doon wax yow Mahmoud ma ne ko naa mu ne ma xale yow xale boo xam ne fu nga fekk alquran fu nga fekk kurus fu nga fekk jàkk ja day gaaw a dee de nee na xale di tooñ di wax loolu mu ne ko saay dee moom yàlla ko yor amul âge te xaw ma ndax tey laay ñëw laay dem xaw ma ne suba laay dem kon yàlla su may dem fekk mag ci yoon bi macha allah gis nga loolu lu am solo la caaxaan amul benn njëriñ te digganteeg nodd ak liqaam julee si des soo juddee diñ lay noddal loxo diñ lay nodd ndeyjoor liqaam càmmuñ jox la tur la moo ci des diñ lay jullee léegi soo demee si jàkk ji tey Muhammad bañ nodd ba liqaam tal nga génn dem marché ndax tal nga génn demaat marché wala delluwaat sa kër naa ni soow déedéet kon diggante ak nodd ak liqaam dara xaju ci loolu julli kon léegi ñu jullee la maam Cheikh Rafal dafa doon ci benn tudd maam Cheikh Rafal xam nga mag ñi di mun jàngale tudd ba pare mu am benn gars yi commencé ñu ne tudd nañ ko diw rek gars yi commencé fecc sal xolle mu ne waaye ndax sama doom lu xew fii ñu ne ko wax tuddoo fi xew yaa tudd xale bi léegi mu ne dee bi waaj a tàmbali la dee bi waaj a tàmbali la mu ne déet sama doom dee bi waaj a tàmbali la mais xale bi maanaam tudd nañ ko léegi ñu suul ko wallaahi kon loolu ñu suñ ko bàyyi xel ñun jeunesse ki dañu xam ne ñun suñu yoon ñëpp mooy tegu ci yoon siraatal mustaqim yomal xiyaam sax nu fa nekk paa ñëpp jeunesse ñuy doon àjjana amul màgget ñu dama sallallahu alayhi wasallam daa ma soo toogal benn màgget mun ne màgget du dugg àjjana màgget du dugg àjjana màgget bi di jooy métti ma ko rasulullah màgget du ak ma màgget yi mu ne ko déet dama ne soo demee àjjana da ngay nekkaat xale kon yàlla soxlawul màgget soxlawul meer ak paa xaleel bi jaamu yàlla la soxla wallaahi ndax xale lan kàttan ndaw moo koy amee waaw ndax ki nekk mag moom amatul kàttan gi kon nit ki su nekkee ndaw war nga mën a jaayante ak suñu borom ci lan ci yoonu siraatal mustaqim ndax ëllëg mën la teel sa mag ci loolu ci laay ñëwee ci la responsabilité bi nga xam ne jeunes yi am nañ ko ci heure actuelle bi muy ci point yenn tey muy ci Covid 19 bi jeunes yi responsabilité bi nga xam ne am nañ ko ci ak tey jeunesse bi la jeunesse à l'encontre de la société tey liggéey yi nga xam ne mi ngi am ci société bi ak ndaw yi nga xam dañ leen utiliser ak ay fins yoo xam ne c'est inefficace su ma nee c'est inefficace mooy dootul dañ ilaa yawmi diin ndax lépp loo xam dañ koy bind ci réseaux sociaux yi la dafay nekk fi ba ci sëtaat tey jeunes yi nekk benn objet boo xam ne dañ leen utiliser ci ay fin yi dañu leen utiliser nekk ñoo xam ne ay mag lañu donte ñoom tey dama naan jeexal lañu mais ñi nga xam ne ñoo toll suñu dëgg ndaw ñu war a defar suñu àdduna suñu demee ba nekk benn objet boo xam ne ku ñu bëgg a utiliser daf ñuy utiliser ci lan ndax xaalis wala teranga àdduna wala dara dafay yaa problème léegi responsabilité yi ci jeunes yi ndax su ma nee jeunes yi ci Covid bi tey bi ñu décrété woon couvre-feu jeunes yi ñoo génn def léegi amul benn paa bu génn amul benn mère bu génn est-ce que jeunes yooyu amuñu benn responsabilité apporté nañ ko seen société ci impact bi ñu dund tey. xam nga soxna Amina. gis nga bés bu xas ba dem dootul ñëwaat. vendredi tey. le 19. ban mois lañ nekk février. 2000 ñaata. 2021 ba yomal xam di ñëwaat. vendredi. le 19 février. 2021 ba yomal xam di ñëwaat. vendredi dina ñëwaat. le 19 dina ñëwaat. février dina ñëwaat. waaye 2021 boobu du ñëwaat mukk. wala bés boo xam ne bés bu xas ba dem dootul ñëwaat. doo xool loo ci def. doo xool loo yokk ci yow. mais yow couvre-feu am na wala problème am na ñëpp génn. ne dañuy taal dëkk bi. wala dañuy def nangam est-ce que xam ne man rafetlu ma loolu. déedéet ban nitu daara wala ban daara ngay gis ne ñoom génn nañ ñaxtu pourtant ñu war nañ ñaxtu xanaa bokkuñ ci askan bi.
ñun bokkuñu askan duñu ay sénégalais. juddewuñ fi. jàngul luñ jàng. mais ban dit daal nga gis mu génn na day dóor xeer wala day def nangam. war nañ mën a am leneen liñ ko fajee bu dul loolu. te am na mën nañ fekk sa oto fii yow ta dóor ko. te yow sa yoon new ci. mais jeunesse bi am na responsable boobu. waaye nag ñi nga xam ne ñoo yor réew mi tam. ñu yërëm jeunesse bi. jàppale leen taxaw leen ci côté bu ne. lu ñuy jógee noonu di xeex ci suñu mbiru bopp intérêt suñ ko jógee woon xeex mbirum l'islam avancé ñëpp xam seen diine. tey nga léegi nga wax lu am solo muy nga ni tey biñ ne décrété couvre-feu tey ñu génn ñëpp duñu ay nitu daara yi génn ñu. léegi pourquoi nitu daara yi génn ñu. dañ ñaa tere taat xeex ñun dañ ñaa tere l'islam da lay yar ci bañ a xeex yu ñàkk fu la. mais couvre-feu am na. lu tax ñu def couvre-feu mais l'islam day nangu ne nga nangu. sa njiit forma fenn mais dama l'islam day moo ñu nangul ne. moo ñu wax ñu nangu si njiit. mu yaru diine gi. wa ulu amri minkum. ñoom la wa atiiwu llaah wa atiiwu rasul. wa ulu amri minkum. topp nañ yàlla topp yonte waaye ngeen topp ulul amri mooy seen njiit ni mais topp ci lu neex yàlla. te sa sallam dafa ne su dara xewee. nañu xool ñu ko xam luñ ci wax nañ def noonu. xadis la de léegi ñoom xool nañ nee nañ foog ñu couvre-feu. médecins yi ñoo wax loolu. borom xam wax loolu ñun duñ leen nangul rek. xanaa ku fii 9h 8h. ba 21h xool liggéeyul saa yi loo liggéeyati. xool liggéeyul loo liggéeyati. waaw te liggéey bëccëg dafa am barkeel waaw. wajaala nahaara maasa yàlla ko wax dama bind bëccëg bi muy utukaay dund. wajaala laylan libaasa ma bind guddi gi muy sutura. mais gi yàlla mën wajaala nahaara maasa ma bind bëccëg bi mu nekk utukaay dund. kon léegi bëccëg bi nañ si ut dund suñu dund ut dund. waaye nag am na ñoo xamante ne guddi ñuy liggéey d'accord bu baax. waaye nag am na fooy jaar duñ la bàyyi nga liggéey. isa xam nga ne man ba léegi man am naa loo xam ne damay liggéey ba 23h. ci cours particulier si daal su ma jógee daal damay def kër yi def cours particulier mais dama ñaan ñi may ma ba ma tàmbee loolu mais violé ma loi kenn ko violé baaxul. waaw loi kenn ko violé baaxul. kon su ko defee ndaw ñi nañu yaru. ndaw ñi nañ tegu sa yoon bi yoon ndaw nag yombul. doomu aadama ñu ngi koy bind dafa yàkkamti dox yàlla na ko toogal mu jox la ndigal. xar yi juddu dañuy ànd ak imaam wax na ko léegi xar bu judd day ànd ak doom ji dem. bay même chose nag même chose mais doomu aadama la yàlla gën a teral lu tax yàlla di ko xaarloo dafa juddu yàkkamti yàlla na ko toogal ba mu jox la ndigal. doomu aadama warul yàkkamti di aadama. waaw maam aadama ñu dugal bi àjjana. di nga nax ba génn ko àjjana. léegi nit ñu ndaw tamit ñu bëgg xulle ba ñu nax ñu ba dugal ñu ba ñu dugal safara ak àjjana ma suñ cosaan ñun jullit. kon nañu góorgóorlu ba bañ a topp caaxaan yi te topp yàlla. su yàlla wootee ñu la gratuite ki amee la tuyaabu nga ne ko bëgguma su seytaan wootee nga wuyu seytaan ba kañ te su waxee ñu ne kii dafa nàngam ba kañ sa tànk bu tedd bii inna samaa wal basara wal fuaad kullu ulaa'ika kaana alayhi mas'uula yomal xiyaam dinañ la laaj bakkan bi dinañ ko laaj loo doon xeeñcu noppi dinañ ko laaj loo doon déglu bët bi dinañ ko laaj loo doon xool tànk dinañ ko laaj foo doon jëm waaye yow ñu laaj la noppi loo doon dégg mën na doon naa déglu diw bëgguma tudd tur waykat bi doon naa ko déglu mi way mais kontaan sama xol di neex. allahu akbar doon naa déglu dem naa jël naa sama bët bi teg ko ci caaxaan. am na ñoo xam sax sooy tari alxuraan mën nga tari fii ba déwén seen rangoon du tuuru il suffit que ñu déglu benn son rek. ñu leen dafa jàpp seen xol yi. affaire bi yéeme nga ba ñuy daal di jooy léegi man dama naan xol yi léegi lan moo ci ne ndax ay pëpp moo ci nekk wala imaan moo nekk ci xol yi mu nekk doy waar ci noonu laay ñëwee ci yow oustaz Mouhamed tey ma ñëw ci jeunesse bi seen responsabilité tey bi ñu ne couvre-feu ñëpp dañoo génn di défilé wu. te tëj bi nekkul 21h ba 5h du matin wala 21h ba 6h du matin ñu défilé wu ne pourquoi ñu leen tëj tey ñu ne tey jeunesse bi ñoom ñooy nekk avenir u ëllëg ñu ñëw ne port des masques mesures barrières yi tey soo duggee ci place publique yi wala nga dugg tey ci transport public bi tey soo jëlee 90% yëpp ay jeunes lañu te koo ci wax mu ne non jarul may takk masque ndax man na maa ngi ak sama kàttan te corona du ray ki nga xam ne dafa yor kàttan mag yi lay daal di faagal ndax loolu tey jeunesse bi amuñu responsabilité fii réew mi toll ak Covid 19 bi.
waaw soxna si xam nga maa ngi commencé xam nga sànq comme ni ñuy wax ne par exemple comme jeunesse bi nga xam ne ñoom la ñuy utiliser. ci point yu bëree bëri xam ne bu ñu ko bëggee jàng ñoom lay jaay. ñu dem ba nekk benn objet. waaye loolu li ko indi mooy dafa am ñeenti feebar yoo xam ne. dafa ne ci nit. te benn saafara la moo koy faj. borom xam ne dañu koy faral di tënk ci mashhad bi. mooy nafsu bakkan nit ki bakkanam bu ko moomee. par nañ pour def loo ko lu ne. bay mooy seytaane bu ko moomee par nañ pour def loo ko lu ne. bay mooy bànneexu su bànneexam. bu ko moomee par nañ pour def loo ko lu ne bay mooy àdduna. ñeent yi koo xam ne yow gaye na la. léegi benn objet nga rek parce que fépp fu la bëgg a jaaree ca lay jaar ba gis nañu yow àdduna moo la jom dañ lay dig àdduna. bu dee xam ne koo xam ne sa bakkan rek moo la yitteel. foofu lañ lay jaaree bu dee koo xam ne ah ñeent yooyu la léegi ñeent yooyu nag lenn doogu moo koy défendre mooy alqanaa mooy doylu. nit ki bu fekkente ne dañoo jëmbat ci moom doylu. kenn du ko utiliser. yàlla dong moo koy yilif. parce que lu dul yàlla feesul bëtam. moo tax yonent sallallahu alayhi wa sallam ne alqanaatu kanzun laa yafnaa doylu magasin la boo xam ne du jeex. lépp a ngi ci biir. ba yow borom milliards yi. sa 100 francs bi nga am yéen ne mooy wërsëg bi la yàlla may. ci kenn du la jënd. wallaahi kon yooyu ñeent yooyu mooy yi nga xam ne nit koo bëgg a jënd ci nga koy jaayee. waaye benn boobu mooy défendre ñeent yëpp. ci koo ko fekk mënoo ko jënd. muy doylu. benn mooy comme li nga wax ci réew mi. bu ñëwee couvre-feu. wala genre mel noonu nit ñi génn. xam nga gis nga li sànq ñu wax àdduna lépp programme la. nañuy bàyyi bu dara feeñee rek ñu àtt ci liñ gis. nañuy bàyyi di àtt ci liñ gis mais di àtt ci li ko jur. parce que nii la ñu yore ñun ñoo ñu xam. mag yi ci gouvernement bi lii la ñu xam moom mooy bu ñu amee leen naqari dañuy gën a toj. maire nangam. ba seen i doom judd seen i rakk xam ne loolu léegi seen rakk yi leneen la ñuy def lu loolu. loolu li leen nàmpatal loolu la ñuy gàll. li leen nàmpatal. am loolu lañ xam. moom la ñuy gàll. tey dafa am benn comme jeunesse bi dañu leen a jàppee benn kii boo xam ne fi doon nii nga réew mi. ñeent yi fi nekk. mooy boo nekkee ndaw moom jàpp na yow demal ci daara ja baa ci école baa nga toog mais sa xalaat soxla wuñ ko say activité soxla wuñ ko. dara soxla wuñ ko nekkal ci kër gi taxawaar rek. boo xiifee jox nga lekk. boo manqué yéen a jënd la. boo comme jeunes yi loolu lañ jàpp léegi nga jeunes yi moom nañuy terrain football yi. nañu ci musique bi. mais kenn soxla seen xalaat ci réew mi. léegi mag ñi rek ñooy sa réew mi ñoo ko yor. léegi mag ñi di ko yor nag ñoom li naqare xale yi. mag ñi la naqare léegi mag ñi bu ñu demee nag seen kattan jeex. xale yooyu ñu doon toogloo di leen football loo taxawal loo ñu ñëw fi sës. te jàppuñ ci dara. te benn jumtukaay lañ gis ne seen mag yi fi jaaroon li leen doon faje loolu la ñuy faje. mais fekkoon ne mag ñi fi jiitoon wala xale yooyu dañu leen jàngal ji. maanaam surtout jàngale ci dëgg. mooy tey boo fekkoon ne maanaam askan wi tàmmal nañ leen wax dëgg. loo leen wax boo leen lii dëgg la duñ ko werante. li Abubakar Sadiq bi Yonent sallallahu alayhi wa sallam ñëwee waa Màkk yëpp weddi ko. ñu naan lii doom nga Abubakar moom nga xam ne moo gën a gëm Yonent bi. ñoo ngi koy xaar tey lii moom mënu ko gëm moom. bi ñëwee wax ko yéen dana Abubakar est-ce que bu ma ne la woon gis naa ci montagne mel ni benn gaynde bi ñu dañ gëm mu ne ko waaw. léegi Abubakar li ñu waxoon mooy man soxla mu lu Yonent bi wax ak yooyu le fait que moo ko wax rek gëm naa ko. parce que mosuma fen même bi mu nekk xale. bi géej ñëwut moom dëgg lañ ko xamoon. kon kooku lu mu digle day yomb. saxaaba yi leen la ñuy xaar Yonent sallallahu alayhi wasallam mooy sami'naa wa ata'naa parce que mosu leen a wax luy wetti. waaye nit bu fekkente ne loo ko wax rax ca leneen. di naxanteeg moom day def ba nga xam ne heure bu ñoree rek day taxaw pour jàkkaarloo yow. loolu yow mooy indi yooyu. te jii jamono Yonent sallallahu alayhi wasallam muy ci jamono Yonent bi. muy ci Omar muy ci Aboubacar muy ci Ousmane. ndigal bu masaan jóg benn moo jóg. bu ñëwoon tey bu kenn fanaan ci kër yi kenn ko fanaan. bu ñëwoon nañ ñëpp fanaan ca marché bi kenn ko xeex mais nag bu fekkee askan wi ñi leen jiite tàmmoon luñu leen dëgg boobu. mooy dañoo tàmmaloon di leen nëb joxuñu leen ñu liggéey. ñoom daal li ngeen bàyyi terrain football yi. ci musique beeg yooyu ki war a jàng ku mu jàng problème la. ki war a xëy liggéey ku mu liggéey problème la. bu demee nag ba nekk loolu bu nekk xale mën na ko def grave. bu heure bu demee nag tey jii boo war a gis ay parents ay yaay war leen dimbali. amul leen dimbali. te leer na ko ne ñii jiite réew mi fañ jàng lañ xam la xam. xam ne lii jaarul yoon. kooku mënoo koo téye. nit li koy téye dañ koy jëmbat ci moom. xale yi li ñu war a ci couvre-feu beeg yépp lu ñu tari la rek. lu ñu tari la comme ça boo gisee doomu daara yi génn. parce que ñoom mosuñoo gis maanaam sëriñ daara yi def noonu. duñ gis sëriñ daara bi sànni xeer fële. di jël di mat te moo na am na ñuy naqari parce que réew mi ñoo ko bokk. gis nañu daanaka li jëndiwu leen. sëriñ daara yaay fexe ba jënd sa daara. yaay fexe ba jàngal sa xale. bu ëllëgee la mu nekk ëllëg
jàmbaar boobu moom moo koy def am na lu leen naqari. mais comme xale yi daara yi gisuñu ñu leen jiite. gisuñu ñu leen jiite def noonu moo tax nga gisoo ci kenn. léegi ñi nga xam ne ñoo nekk fële lañ bokk ñoom école yu ñu jàngee. bokk ñoom yenn idéologie yu ñu gëm. xam lañ xam. ñooñu buñ jaaree fii fañ jaar lañ jaaree. fi dul xale boo def la moo tax génn sànni xeer. mu ne la suñu njiit sàngam ba mu tollee fii boobu ñu la defoon. kon xale yoon loolu lañ tere moo tax daal maanaam loolu bu ñu bëggee mu dañ. réew boo ko bëggee defar. da ngay mel melokaan woo xam ne noonu nga bëgg. ñu la féeti suuf mel noonu. mais mënoo mel lu la neex. dañuy wax ne maanaam wax ma say ndaw. moo wax sama li indi. te ndaw yi moom dara lu ñu leeral rek. nit moom butéel la rek loo ca def moom ngay seen mu lay xëy. macha allah nit butéel la loo ko defee mu la si la xëy te nit ki ni nga bëgg sa askan mel nag yow melool noonu soo meloo noonu rek jarul nga leen wax sax melal nii wala naa fi nga ci saroon rek la ñuy topp daal di fay jaar ci noonu ci lay ñëwee ci sama question bi nga xam ne moom mooy est-ce que tey jotul ndaw ñi gën a mën a jël seen destin en main est-ce que tey jotul ndaw ñi daal di reconnaître ni ñoom ay ndaw lañu dañoo war a nekk ay magu ëllëg ñu jëlaat seen tànk teg ko fi nga xam ne fi lañ ko war a teg muy teg ko ci siraatal mustaqim donte ay doomu ci lañu est-ce que jotul donte jéey yi ñu ngi am tey violence yi bari na couvre-feu bi mi ngi ñëw ñu ngi violer couvre-feu bi tey ndaw yi nekk nañu ay objet boo xam ne lépp loo xam ne nit mën na ko def rek da leen utiliser mu nekk ay fins yoo xam ne c'est inefface parce que dañ naan toujours l'histoire retiendra ndax tey ndaw bi dafa war a toog fii toog ci biir àdduna rek nekk koo xam ne dañ koy utiliser wala ndaw bi dafa war a nekk nit koo xam ne day dem ak ñàkk teggin day dem ak ñàkk yaram ba keroog suñu borom di ko jël wala ba keroog muy nekk mag mu bëgg a tuubaat dellusiwaat ci boromam. waaw xam nga soxna Amina. tuub sax du rëccu maanaam rëccu sax du wees laa bëgg wax. rëccu moom du wees. mën nga ne ba heure bu la bëgg a rëccu nga rëccu. mais nag lu may bañ mooy nga xaama xaar loolu mu ñëw. saa yi sa xel saa yi sa xatiir ñëwoo rek sa xel leeral da nga war a rëccu rek rëccul. waaye rek ndaw ñi wax dëgg yàlla ndax jot na wala jotul. weesu nañ ko. waaw weesu nañ ko. doomu aadama bu su toogee góor. tëdd mu gis ni majeur na. si heure jour boobu la war a defar waat. bés bi nga xam ne majeur nga moo xam jigéen nga moo xam góor nga. ndax yàlla suñu borom subhanahu wa ta'ala def hasard lu mu def rek am na lu tax. mais am na bés boo xam ne yàlla da lay wax message majeur nga. am na lu amul moo xam góor moo xam jigéen. léegi bés boobu mu jox la message majeur nga lu muy tekki. togg nga jëf. nga defaat sa toogaay. defaat sa toogaay. loo defati l'islam xool teg na ci daanam. loo defati. l'islam teg na ci daanam. léegi nag bés boobu nag ngay préparé wu nag. tooga defaat sa toogaay. nga toog analyser. man sama waajur est-ce que tegoon nañu man ci yoon. wala teguñu ma ci yoon. ndax ku ne am na xel. nit gëlëm na sax nit gëlëm na ay waajuram gindiwuñ ko mais mu màgg gindi ko. waaw loolu laa bëgg wax ku ne am na xel. soo toogee ba xalaat. majeur vacciné. majeur naa man de wax dëgg yàlla maa war a xool léegi lu ma war a def. léegi nag nga xool ndax sama waajur tegoon nañ ma ci yoon. jàng nañ ma alquran. xamal nañ ma diine wax nañ ma lee nangam. nga xool ne dëgg yàlla def nañ ma loolu def ñu ma si man dara. léegi nag xam ma jéem a teg sama bopp ci yoon. mais saxaaba yi ñu sa ëpp ci saxaaba yi. juduñ ci lislaam bi ngi jot sax bi mu ñëw fekk ay yéefar lañ. mais dañaa tuub di islam nekk ñu gën. yonent bi ñu mu lim ñëpp seen Ali kese. moo si nekkoon koo xam ne mosu nekk yéefar. mosu si yootal xërëm. moo tax karamallahu wajhahu mosu si yootal xërëm. mais Aboubacar bi ñuy wax léegi si yootal na xërëm. Omar si yootal na xërëm. Omar dem na ba jël doomam di ko suul doom bu jigéen duy dund. mais xoolal tey Yonent sallallahu alayhi wasallam wax ne ci beneen yonent doon wàcc. sama ginnaaw Omar lay doon. ndax jàmbaar ci lislaam mais dafa rëccu. dellu mais lu ko rëccal noonu ba mu dellu. mais xoolal intention bi lan la woon. intention demoon na pour xeex Yonent sallallahu alayhi wasallam la. yàlla tourné xelam. mais mu rëccu dellu ci lislaam bañ na lislaam tey mi ngi dëgëree kan ci njàmbaaru Seydina Omar. ba léegi ñëpp a ko bëgg ci lislaam ba nga am doom di ko tuddee Omarul mu wax kooku kañ la tuub bu mu nekkee si digg doolam la dellu ci islaam tuub jàng fi alxuraan ba mën ko ba góorgóorlu nekk ci yoon bu baax ba yàlla gërëm ko tey yoon sax sam boole ko suñu dugg àjjana waaye kon yow kañ ngay toog ne war naa dellu Omar yi papaam moo ko jàngal yaa ma ko jàngal ban mbokk ma ko jàngal
Aboubacar Pape moo ko jàngal yaa ngi ma kan moo ko jàngal mais jamono yooyu sax diine méttoon na donte yonti mi ngi fi sax mais diine dafa compliqué woon. mais léegi moom jàng yomb na. yomb na technologie jàng yomb na macha allah. jàng soo bëggee mun lire alxuraan léegi da nga leen ci Muhammad même pas un mois nga mun lire alxuraan. wallaahi. nga bëgg xam sa diine xadis yi nga même pas un mois nga mokkal ay xadis. mën a bind mën a jàng. waa léegi qu'est-ce que xew. excuse amul ko ëllëg kanam borom bi de yàlla doo taxaw ci moom di ki excuse wu mënul nekk. ndax lépp tëral na ko lépp wax na ko wax na lañ naan bind nañ bàyyi fi. wax fi bàyyi fi léegi lu des mooy la yow mii nga xamante ne yaa judd fekk fi téere jàngi ko. dafa yaa judd fekk fi yarul. ustaas yi béy nañ ci réew mi lool. ustaas yi léegi gis nga nuñ sakkanee. keneen keneen wax ci sax moo jafe. waaw ndax ki nga jub moo jafe. hidaaya boobu jàng yomb nag mais jub. hidaaya moo jafe. ma yàlla sa yoon sax wax yàlla waxoon na ko. ne ko doo jubal kenn maay jubal ku ma soob. yahdi man yasha man maay jubal ku ma soob. waaye léegi nag yow nag da ngay góorgóorlu dafa am benn imaam bu bëri xam-xam ndeysaan imaam Mohamed Ndiaye di nga mës a posé benn question mu ne xanaa yàlla dafay tooñ ñu ne ko xanaa yàlla lay tooñ mu ne waaw lu tax ngeen wax loolu mu ne yàlla moo bind kii mu juddoo ci lii mu bind kii mu juddoo ci ay jullit bind kii mu juddoo ci lu dul jullit ba pare mu ne ki ci dee mu doo ko safal ki dee mu raajana xanaa day tooñ mu ne yàlla moo tàggatal kii mu baax tàggatal kii mu bon ndax yàlla moo ne ku jub maa la jubal ku dëng maa la dëngal ndeysaan imam ba am pédagogie mu ne déedéet deewul noonu de yàlla dafa la bind xam la xam lu gën a méngoo ci yow su dee lu bon la ma maandu baale ci loolu waaw mu bind xam ne kii diine moo gën a méngoo ci moom mu jàppale ko loolu mu dem loolu dafa bokk ci maandute suñu borom subhanahu wa taala bañ gaay naan yàlla maanduwul ndax moo bind kii mu juddoo ci lii bind ko déedéet yàlla ko maandu la pas-pas bi ñu ci am ku nekk pas-pas bi ñu ci am yàlla moo xam ne kii lii la soxla mu bàyyi ko ci loolu jàppale ko mu dëgëral ko mu xam ne kii lii la soxla mu kii dangay gis nit koo xam ne dem na nekk ci yéeféer wala nekk ci beneen diine ba dee des mu tub mais nit ki naan ki neex gunge mooy ki nekk ci yoon waaw ba dee des mu tub lu la mu tub mooy kooku bébatam yëpp di lislaam dakaa neex mais nan lay def ba tub loolu lay problème am mais kooku wallahi balaa dee tuub xaw ma day tuub doo ko dee wala balaa dee tuub mais koo xamante ne moom donte jullit la mais su jullee dafa daanu waaw du wax lu baax du def lu baax noo tudd Mahamud laa tudd mais tuddal Mahamad ba xam tuddal Ahmad ba xam yàlla ëllëg yomal xam xoolu fa tur xoolu fa sant lu mu fa xool mooy ki nga xamante ne moo tegu ci yoon siraatal mustaqim suñu borom ëllëg yomal xiyaam xoolul tur xoolu sant xoolul ki nga xam ne moo am juddu bu rafet la dara waan li muy xool mooy sa iman sa ngëm-ngëm ak ni nga xam ne yaa ngi ko doon doxalee ci àdduna te lépp balaa muy saytu loolu lépp sax li muy njëkk a saytu mooy julli kon jullit bi war na mën a di taxawal waxtu juróomi leen lu mu ci dolli nekk bénéfice ki noonu laa ñëwee ci oustaz Mouhamad dégg léegi suñu naataango li mu wax muy oustaz Sankara tey jeunesse bi est-ce que jotul ñu delloosiwaat seen xel jël seen destin en main te li naan rëccu du wees ñu gën a xam fi ñu teg seen tànk te bañ a nekk objet yi nga xam ne tey moom la ñu taxawee te bañ a nekk nitu fitna yi nga xam ne moom la ñu taxawee ndax jeexitalu àdduna mën a résumer rek ci jeunesse boo xam ne lu jug ñu fippu ne déedéet du fi amee te suñ ne du fi amee duñ fi teg loo xam ne moo gën loolu wala tey njiit yi nga xam ne tey ñoom ñoo ne lii moo fi am jeunesse bi suñu fippoo tamit teewul li ñu bëgg moom mooy nekk est-ce que kon jeunesse bi jotuñu jël seen responsabilité en main jël seen destin en main pour mën a réccu xam feneen fu ñu teg seen tànk te ko ci yoon siraatal mustaqim engrais soxna si macha allah ci question boobu xam nga sànq dama maanaam ndaw li yàlla dafa boole ci moom ñaar mooy kàttan ak xel te ki ko féete ndaw amul loolu parce que moom kàttan la mais xel mi ne ko fi ki ko féete mag xel la mais kàttan comme moom la yàlla boole ñaar yëpp léegi comme li nga wax bu ci bëggee ñëw mooy nañuy néewal jëfandikoo kàttan bi te jëfandikoo xel parce que ndaw yi bu fekkee dañuy jël seen xel yi yàlla jox xalaatuñ ci pour nu ñuy soppee àdduna dafa la ñuy woowee at-taghyir mooy nit ki bu nekkee ndaw maanaam comme échec passé nga dund ci li nga fi fekk ba faatu bàyyi fi li nga fekk bu fekkoon loolu àdduna bi fi mu toll kon du fi agsi kon ndaw li ñëw sànq li nga wax mooy al-waaqi' ak al-xutta ak ar-ru'ya mënul ñàkk ci ndaw mooy fi mu fekk réew mi fi mu ko fekk nit ku nekk lépp looy yëngu war ngaa fexe ba defar ci ay nit parce que da nga war a participer ci àdduna bi ni muy doxee loolu ndaw si pour mu am loolu mooy faw mu am royukaay
nañu jël nga ay roy te royukaay dafa yaatu. boo xoolee ci biir lislaam da ngay fekk lu jeex. nga xool ci ñi la jege. da ngay fekk lu jeex nga fekk jëlee yu masal tey boo jëlee li ma lay wax sànq ci wàllu responsabilité bi nga Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf doon teel a jël nit. jox ko ak les responsabilités yoo xam ne suñu jamono ji duñ ko jox bu amul 50 ans jëm kaw. est-ce que am na gis nga xare bi jur yi waree xeexal nga Romain yi. masal tey jii ñu ne Sénégal dafa war a xeexal dëkk bu toll ne Amérique. adduna bi yëpp du ko coow loolu mënta nekk. mu jël ku ñu wax Usaama ibn Zayd. ñu ne fukki at ak juróom-ñett la am. yow mu ne ko yaay chef de guerre bi. yaa jiite. même ñu Abubakar daal loolu mënta nekk kii xale la xale bi toll ni mës am ci histoire. ñu bëgg koo jox xale bi lool mais Yonent bi bëgg naa yee ndaw ñi ñëw ëllëg. di leen tàggati responsabilité. jullit yi bu ñu gañee xeex boobu rek mooy histoire la boo xam dafay taxawal l'islam. bëgg nañu ëllëg bu ñu wax histoire l'islam maanaam ndaw yëg seen bopp. wallaahi mu ne Usaama yaa koy jiite. ñu ne ci programme boobu avant xale bi am Yonent bi sallallahu alayhi wasallam génn àdduna. gars yi Abubakar yow loo ci xalaat. xale bi mu kaa doog bàyyi ma dem Abubakar am Yonent bi lu mu digle woon sañu ma ko bàyyi. nañ ko bàyyi ma dem yaa dool fi ba mu demee dafa dem indi résultat boo xam ne xare yi ko jiitoon yëpp mësta am. blessure yi bëriwul mu indi ndam yow gañ ñëwaat loolu li muy jàngal mooy ci responsabilité yi. même nga Usaama moom gis nga tey jullit maanaam bu ñuy delluwaat. delluwaat bi gën a rëy bi ñuy delloo moom mooy alxuraan. ndaw daf ciy joué. sa rôle bu rëy bi nga xamee ne yenn salaat dafa génn àdduna. ñu bari yi nga xam ne seen ngëm dëgëru ñoom dañ ne comme Yonent bi lañ doon moo waroon Yonent bi daal génn àdduna ñun am na yoo xam ne léegi mënatuñ ko. Abubakar takkaat laxasaayam daan ne donte gil buum gi nga doon yeewee seen giléem bi sax ku ko xañ lislaam ma xeex ak yow. mu ñu koy woowee xurubul murtadin yi. xeex ak yéefir yi ba ñu mokkal alquran yu bari faatu ci. ci la Omar xoolee nga xam ne lii jëmul kër nag Abubakar lii ma gis nii bu dëkkul. danañ dem ba alquran day jóge ci dënnu gaa yu baax yi. ndaw yi ñëw ëllëg kenn du amati alquran. mu ne ko looy xaar nañ ko dajale mu ne ko loolu ñëwee moo ko comme Yonent bi sallallahu alayhi wasallam defu ko moom. nga ñëwee moo ko. mu ne ko bindee ba convaincre Abubakar ci la Abubakar yow koo ci xalaat mu ne ko kanaa Zayd ibn Saabit xale bu ndaw xaw ma Usaama mu ne ko mee ko maanaam bi ñu ñëwee wax ko dana ko Amar de boo ma santoon nga dégg ci montagne yi màkk yi ak milité yi moo gën a diis ci man xale bu ndaw bii nga may sant ma day alxuraan Omar nag yow xam naa ci yow parce que mësuma laa xamee fenn mësuñu loo xamee doon li nga nekk ndaw responsabilité maanaam la ñu xam te boobu ñu ko mag ñi ngi ci dëkk bi ñoom Abubakar ñi ko mag ñi ci dëkk bi moom lañ jox moom moo jiite commission boobu ba dajal alxuraan tey maanaam ñu mën cee jot léegi tey bu xalaatee na kon man nekk ndaw warul tax ma sama yaafuus parce que li ñuy yàq ëllëg ñun ndaw ñun ñoo koy soxlawaat suñu rakk yi ñoo koy soxlawaat suñu doomi ëllëg ñoo koy soxlawaat kon ndaw boo xoolee ci loolu rek war naa xam ne comme l'islam moo taxawaay bii ak cër bi ci ndaw jox mais pourquoi pas man mi nga xam ne Yonent bi mooy sama royukaay saxaaba yi maanaam ñooy sama royukaay lu tax du ma jël benn point ci ñoom ma copie ko jëm koo jariñ sama réew bu ko defee ndaw jikko boobu ne ci moom du yàq parce que yàq deful dara Yonent bi sallallahu alayhi wasallam même bu ñu jullit yi bu ñuy xeex yéefari sax day wax ne bu leen dagg garab bu leen tàllu dëkk bu leen rey xale bu leen rey jigéen bu leen rey koo xam ne dafa nekk fële labbe bu jaam yàlla yoon nañu bu leen ko rey yàq moom l'islam mësu koo santaane kon ndaw li njëkk mooy ne responsabilité boppam jàppal moom donte day dund yëpp at yu néew buy faatu na am lu fi bàyyi ku ci nekk nag secteur maanaam bi mu nekk bu doxee jéego yooyu rek ñee jox ko yaakaar naa boobaa réew mu loola am moom soppite bu rëy dana ci am te loolu yaakaar naa ndaw yi dañ ci am responsabilité bu rëy ndax kattan gi yàlla jox na leen ko xel gi yàlla jox na leen ko kon asbu ab dogu rek ak sulóob mooy jóg dem ci biir bi maam loolu moo des bu ñu ko xalaat di jëfe ko macha allah ndaw yi am nañ ci responsabilité ndax kattan bi mi ngi fi tey lépp mi ngi fi il faut que ñu dogu rek nag dañuy jàpp ni àdduna du kër te nit ki naa li taaral àdduna bari na trop matériel yi taal àdduna bari na mais tamit li suñu borom dig ñu après àdduna tamit nekk na lu am solo kon bu ñu jàpp ni àdduna fii la yam ëllëg yowmal xiyaam amul bu ñu jàpp ni lépp war nañ ko mën a def fii ci noonu ci lay ñëwee ci solution yi tey ban solution la jeunes yi war a jàpp la lan tey dootoo leen jox jeunes yi solution ban solution nga leen jox pour que ñu dellusiwaat seen xel xam ne ay ndaw lañu mais ndaw yi ñu nekk ci li war nañ tabax avenir boo xam ne ëllëg seen rakk yi duñu mus a jaaxle ndax dañuy ñëw fekk avenir bu ñu tabax ci dëgg avenir bu ñu tabax ci pas-pas avenir bu ñu tabax ci kàttan ak ci diine. waaw solution bi ñu ci def mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam solution mu joxoon bi mu nekkee ci laalu deewam
war a génn àdduna saxaaba yu bëri war ko mu ne bàyyi naa leen ñaar kitaabullah wa sunnati alxuraan yàlla bi ak sama sunna doog a rog génn àdduna léegi ginnaaw bàyyi nañu ñaari la ñu war a wëyal moom jox na solution bi jox nañ ko léegi su déggee noonu bàyyi naa leen ñaar alxuraan ak sama sunna lan mooy alxuraan yu mu wax yëpp ñu jéem ko jëfee ci ay jëfam digle yu muy tere yëpp ñoo ngi ko baax su ko defee ndaw ñi suñ jàppee loolu rek bàyyi lépp seen loxo ci yàlla wa tawakkal ala Allah fa huwa hasbu góorgóorlu jàng góorgóorlu liggéey góorgóorlu wékk sa bopp ci yàlla nga xool yàlla lu muy def yàlla soo ko joxee sa ndaw mu teel sa mag man du la teel sa mag sax mais ndaw bi lay njëkk a téye yóbbu ko ba mag wallaahi waaw ndax soo ne mu teel sa mag mu mel ni sa ndaw da lay bàyyi yow yàlla du bàyyi kenn boppam yonent bi yaa nga ne lépp sooy génne sa kër am na lay ñaan bismillah tawakkaltu ala Allah génnal nga dem nga wékkul sa bopp ci yàlla waaye nag nga def mu taxi de góorgóorlu dem jàngi su dee day jàng góorgóorlu liggéey soo dee liggéey man nag lu ma gën a contre mooy awma benn xëy loolu moom ñoom la wala boog jeunesse bi la ñun la awma benn xëy c'est pas normal nel kay man xëy ba mu bëgg la amut wala damay xeeb damay taamu xoolal suñu mbokk pël yi gine li ñuy jóge wala ñu jóge feneen ñëw ibbi fi bitik tàmbalee pousse xamoon naa si benn waaye maa ngi koy nuyu ki ñuy wax Sadio pousse la yoroon di jaay pomme ak banana léegi après moom moo ba jamono jooju moom moo njëkk am orange ci parcelle ci tilig orange yi mu jógee orange da koy fay chaque weer te pousse la moo ko fi indi macha Allah xam nga ko gëm-gëm la demee waaw ndax yàlla suñu borom subhanahu wa taala moo ñu digal liggéey nit ki am na jaamu yàlla nit ki am na diplôme yu bëri gis na ne diplôme bi déposé ne doxul waaye na jéem a jàpp ci leen loo xam ne dina sam 100 francs dina sam fukki dërëm dina sam juróom xëy na loolu dina barkeel ba nga fàtte diplôme li naan barke li Baye Niass doon wax rek yàlla taala am na barke di jëm mais ki mu nekk lu ne nii kon di 100 francs 200 millions ne na am barke noonu imaam nga tàggoo waale ba ñu wax li ñu téeraloon ci waxtu léegi mu jeex insha Allah nga tàggu rek askan wi ma daal di jàll ci Mouhamed jërëjëf mu ngi noonu kon barke daal mooy kitaab solution bi daal mooy loolu topp kitaabullah wa sunnat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam soo toppee ñaar yooyu insha Allah sa avenir dina baax su yoonu ndaw di nga ko dox nu mu waree ëllëg doo sonn mais soo ko toppul foo mënta dugg tam da nga sumé foo mënta dugg man su ñu nee nag topp yàlla topp yoon di waxuma la ngay xëy sax ju nga dem jumaa ja ñëw de yor sa kurus naan foo teg nga ak kii taalibe nangam la kii mi ngi jàmm jumaa ja jàng waxtaan déedéet topp yi yàlla yoon ti bokk na si nga dem liggéey boo na si nga bañ a xeeb liggéey yonent saa salaam kan moo gën nga may ma foofu tuuti rek yonent saa salaam ci sàmmul commerce yow te léegi yow lu yonent bi def nga koy xeeb yow ba ki saxaaba yi joxoon misaal doon taxañ di indi di jaay léegi yow da ngay xeeb loolu yow te ñu def ko kon mu ngi noonu kon ndaw ñi sama mbokk ndaw ñi mu ngi noonu kon ñu góorgóorlu te xam ne nañuy liggéey te jaamu yàlla ba pare wékk suñu bopp ci yàlla yàlla de ñu aar insha Allah ñu ngi leen di nuyu di ziara waa Soprim yëpp di leen ndokkeel di ziara sama gaay yëpp waaye nag ñu ngi ñuy oustaz Mouhamed ñu ngi leen ndokkeel di kontaan bu baax ci waxtaan bi am na solo de xam naa ma naa la invité sama émission bi insha Allah soxna Amina ñu ngi lay ziara di la jaajëfal di kontaan bu baax di la ñaanal yàlla jàmbaar nga ndaw nga jigéen nga yaa ngi def lu góor di def mais jàmbaar lool ndax góor lañ xamee si njàmbaar waaye jigéen tam dafa war a njàmbaare yal na la yàlla sàmm équipe bi yëpp gaa yëpp nekk si télé bi ñu ngi leen di ziara Modou Fall ñu ngi koy ziara Mouhamed Lamine Mamar ñoom ñëpp di leen ndokkee suñu yaay yi fi nekk yëpp tamit ñu leen nuyu di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu Imaam Mahmoud ñu tamit dañuy kontaan di wax ne yal na yàlla barkal xam-xam bi. yal na suñu borom dëgëral la yàggal sa taxawaay ci barke Seydina Muhammad. Oustaz Mouhamed comme ni ma ñëwee ci imaam rek muy solution bi nga xam ne tey mën ngeen ko ab jox ndaw yi pour ñu xool seen taxawaay gën a dëgërluwaat seen bopp ndax donte kàttan bi mi ngi fi xel mi ngi fi mais ñu am gën ci benn orientation bu ñu ko def ñu delluwaat ci sunna Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam comme ni ko Imam Mahmoud waxee léegi Seydina Muhammad bàyyi na fi solution ndax nee na kitaab ak sunna loolu rek doy na solution tey lan ngay jox man message ngay laa sa ndaw yi ci noonu après nga tàgguwaale nuyu wala sa waa daara yépp waaw soxna Amina solution bi moom maanaam ci mi ngi ayu ci nit ku nekk ci afraad yi mooy nit ku nekk
na corriger boppam parce que ñun ñëpp xam nañu fi mu toll nii moom. am na benn dog-dog bu am. wallaahi mooy ni mbir mi ni ma doon doxee dëgg doxewul. léegi kenn ku nekk nag parce que li ma la wax sànq rek. il faut ñu nangoo nga corriger wu ba pare. maam door a dem benn yooyu nag bu ñu la ko corriger bopp jàpp ne am na lu manqué. ñu jàngal li manqué lan la. te li manqué lépp solution bi moom. mi ngi ay ci hudan muy njub. parce que téere bi ñuy jàng li muy réeréeree borom bi mu ne alif laam miim zaalika kitaab laa rayba fiihi dana hudan lil muttaqiin. alxuraan ba jàng ko ba jàng jeex mënoo ci génn hudan. njub googu bu amee ci nit ki. ci benn yi. noonu lay lawee dugg ci famille yi. famille bu njub bi nekkee ci ñoom. noonu lay lawee dugg ci mbedd mi. bu ko defee day dem ba jamono ji mel ni jamono yi Umar ibn Abdul Aziz. xam ne jamono yi day ànd ak dal sakina. foo teg sa alal fa nga koy fekkaat. wallaahi. boo xëyee parce que liggéey nit ki bu tegee ci njub rek réew mu teg damay faral di wax ne maanaam bu fekkonte ne njub am na fi ñu ni war a amee. li ñuy recruter ci police yi. pour ñu jóg di corriger nit ñi. guddi gi du ñu nelaw loolu ñu leen di fay. som boobu xajoon na faneen. doole jooju nga xajoon na faneen. kon njub boo amee rek réew mi day avancé. nit ñi ne ci jàmm. ne ci sécurité xel yëpp dal. kon na nga xam ne solution bi moom mooy njub. te ku nekk commencé ko sa bopp. commencé ko sa njaboot bu ko defee mu law dem ci réew mi. di la sant bu baax a baax ndax wax dëgg yàlla taxawaay bi rafet na trop macha allah. waaw bu ñu amoon yu bari yu mel ni yow moom yaakaar naa li ñuy jàmbat dana saafaraw di nuyu it sunu ustaas bi suñu njaatige Mahmoud. macha allah waxtaan bi rafet na xam-xam bi leer na. yàlla yokk la doole te yokk doole ci kër gi. ba yéen yi ñu am ci diini. am ko ci ndaw ñi. borom bi may leen kattan bi ñu ko taxawee. di nuyu it suñu way jur yi. leen bàyyi di nuyu it mboolem suñu mbokk asaati yi nga xam ne bàyyi nañu fi ci daara ja. di nuyu suñu njaatige ba Cheikh Abdoulaye Niass. di ko nuyu bu baax a baax moo ko soxnaa mama. di nuyu mboolem asaati yi nga bàyyi kenn xam naa dañ koy teg ci loxo Oustaz Dieye rek mu séddale ko mboolem asaati yëpp. di leen nuyu kër gi bàyyiwul kenn daal. di wax na lii moom wax dëgg yàlla li borom bi taxaw ba mu gën a dëgër. ba mu gën a dëgër. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakaatu kon mbokk yi ñi nga xam ne yéen temps di seetaan seen émission ndaw lu yeewu lii la leen indi woon tey mu ñëw ci l'islam et la jeunesse dégg nga li nga xam ne macha allah suñu ñaari ustaas yi développé nañ ko ci te tey nee naa ñun dañoo nekk ay ndaw rek yeewu moo tax tey ñu bëgg leen a yee ndax bëgguñoo yeewu rek mu yem ci ñun mais bëgg nañu yeewu ba pare képp koo xam ne moom la ñu dendal wala nga ñuy seetaan rek ñu këppal la yee la ba nga xam fi nga teg sa tànk ndax àdduna du kër te nit ku ne war nga sàmm sa digganteeg sa borom sàmm sa digganteeg sa morom ndax tooñ bi nga xam danga ko tooñ sa morom nga ko tooñ sa morom rek moo la ko mën a jéggal tooñ bi nga xam danga ko tooñ suñu borom tamit suñu borom rek moo la ko mën a jéggal kon nañu dellusiwaat xel yi te ànd ak njub ne iman pour mu nekk suñu xol yi faaw ñuy jaamu yàlla nekk ndaw warul mën a tax nga bëgg sa bopp te bëgg sa bopp mooy bëgg sa réew te bëgg sa réew mooy li doxal sa réew kon nañu yaraat suñu bopp nañu tàppewaat suñu xol yi nañu jàpp ne ñi nga xam dañoo jiite lépp loo xam dañu koo def loo rek njëriñ lay doon ci ñun buñ ci am benn sikki sàkk nañ ko def ak ngëm-ngëm la nekk lépp looy def ak ngëm-ngëm rek résultat dina ñëw mais lépp looy def ak jeexi jaaxadoo ci mës a am résultat ndax maa ngi ki nekkuma ci lay doon kon nag mbokk yi ñi nga xam ne topp seen émission ndaw lu yeewu chaque samedi 21h ñu leen jox dig daje incha allah ba samedi prochain ak yeneen invité ci beneen thème incha allah rabbi fii ci Habiba TV seen mbokk Aminata ñu leen nuyu di leen ziar di nuyu wàllu ko yëpp di ko teg ci loxo tonton may sa mu séddale ñu ko ñëpp mais ñu nuyu tamit suñu fidèle téléspectateur muy Pa Abdoulo may dem ba Kees nuyu sama way jur yi bu baax a baax di leen wax ni dañ ma ñaanal na ma askan bi yëpp ñaanal dañuy wax rek yoonu ndaw yombul te aussi gaawul mais tamit dañuy ñaan suñu borom def ñu nekk ay ndaw yu am dëgër laay ay ndaw yu am iman ay ndaw yoo xam ne ihsan day nekk ci ñun asalaamaaleykum wa rahmatullah bismillah may jóg di way Sëriñ Abbas mi yàlla fay may ko lu leer léppam ni ray na yàlla buur dolli ko may